mbokk yi ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziyaara di ndokkeel jullit yëpp ci fan yi ñu nekk mooy fan yi nga xam ne moom la ñu gën a jageel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangu nañ ne fan yëpp ay fanam lañ moom waaye nag lii def ci gën a ràññeeku sallallahu alayhi wa sallam suñu sëriñ suñu mag ci daawa al islamiya mooy docteur Khadim Mohamed Saïd Mbacké dafa envoyé benn message benn bind boo xam ne dafa sàkku ci julliti Sénégal yëpp ñu partagé ko daanaka liñ doon wax démb dafa meloon ni dañu yëg ne moom loolu lay wax yàlla sant nañ ko ci ndax dëppale gi ñu dëppale ak kàddoom dafa wax ni jullit ñépp ci àddina bi daje nañu ci bokk xam ak gëm ne Seydina Muhammad seen yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën ci li yàlla bind nee na loolu benn jullit amu ci weeral mu ne itam jullit ñépp gëm nañ ne seen gidd ki nga xam ne ci ginnaawam lañu war a topp mu teeral leen fa gën moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaar yooyu bu dajee ci suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun li ñu war a def mooy ñu fexe ba xam ko te xam ne xam Seydina Muhammad wareef la ci ñun ndax xam ko mooy tax ñu jël suñu lépp jox ko waaye war nañu jàngat risaala bi ko yàlla indi yónni ndax loolu mooy yombal suñu roy gi ñu ko war a roy ndax yàlla daf ñu sant ñu roy ko ci mbooleem jawaanibil xayaat amul benn domaine boo xam ne du jullit daf ci war a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma waxoon ne yonent mooy ki nga xam ne booy toog dangaa war a def ci sa xel ne waaw maa ngi toog de Seydina Muhammad bu doon toog nan la war a toogee nga jàng ko ba xam ko pour mën ko roy ci toogaay ndax soo toogee ni muy toogee kenn du la gën a rafet toogaay booy yëkkati sa tibb di lekk war nga xalaat bu doon moom nan la koy defee soo jógee di dox war nga xalaat nan la daan yëkkatee tànkam ak nu mu ko daan tegee booy sol sa yére war nga xalaat nan la doon solee moom yéreem sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo ñu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana sëriñ bi nag mu ne kon loolu lépp suñ ko bëggee xam foog ñu dellu ci alquran foog ñu dellu ci alquran ndax soxnaam Aïcha radiyallahu anha wala ndey Aïcha bi yonent bi génne àddina wala bi mu nelawee wala bi ñu fàddoo ñun saxaaba yi dañu ne Aïcha soxna la borom xam-xam la waaye ku jege woon yonent bi la nañu ko laaj ba xam moom lan la koy seedeel ñu ne ko dañu bëggoon a nga defal ñu nga décrire ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndey Aïcha ni leen bu dee ci jikko daal kaana xuluquhul quraan jikkoom daal moo doon boo jàngee alquran loolu moo doon jikkoom lu alquran bañ rek bañ na ko lu alquran bëgg rek bëgg na ko kon kaana xuluquhul alquran ci jëmmam itam ni meloon mas na ko wax ni ko yow daal dafa mel ni yàlla bi may bind dangaa toog di ko wax ni nga bëgg defal ma sama nopp mu mel nii defal ma samay bët nii defal ma samay tànk nii sànq
oustaz tari na fi benn texte description boo xam ni boo koy déglu dafay dem ba jox la image yonent bi mu mel ni yaa ngi jënoon moom mu teg nag ci image bu rafet boobu ku gisoon image boobu ba mu waree gëlëm di dugg Makka di dugg Madina ñu di ko oyal tala al badru ku ko xooloon di nga xool lu rafetal sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi mu ne bu dee ci wàllu jikko la bu ñu gëstoo melow jikkoom ci alquran boromam mi ko bind daf ko ne wa innaka la ala xuluqin azim ne ko jikko daal bu doon waruwaay ma ne wi nga ci war moo gën a màgg ci waruwaay bu fekkoon jikko waruwaay la yow yaa war bi ci gën a luxe yaa war bi ci gën a gaaw yaa war bi ci gën a yaatu wa innaka la ala xuluqin azim ci beneen ci alquran mu ne ko walaw kunta faddan xalisal qalbi lan fadu min xawlik faafu anhum wastaxfir lahum wa shaawirhum fi l amri fa ida azamta fa tawakkal ala allah sëriñ bi mu ne aaya bi li mu junj mooy bokk na ci melo yi nga xam ne njiit bu bëggee réussir dina ko làmboo mooy premièrement foog mu nekk koo xam ne du dugg ci détail foog mu doon koo xam ne dafay mën a jéggale ak luñ ko mën def lu mu mën toll foog mu nekk koo xam ne ci xolam ñépp dañ ciy xaj day bëgg ñépp du xam ku rëy ak ku tuuti du xam ku am ak ku ñàkk du xam ku wér ak ku feebar ñépp lay boole bëgg leen waaye foog mu doon koo xam ne dafay am tawaadu gannaaw bu ñépp jëlee seen mbir jox ko ne ko yaa ñu jiite mu wàccewaat boppam ba nekkaat ci biir rang bi mel ni ñépp nee na aaya bi loolu lay junji pour wan ne njiit bu bëggee réussir fokk yooyu nekk ci moom parce que sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel description bi ñu ko defal léegi terewul yonent bi su toogaan ci biir saxaaba yi bu étranger ñëwee di ko seet su ñëwee du ko xàmmee ci biir gaa yi ndax amul benn luñ koy tegal loo xam ne daf koy ràññaleeg ñeneen ñi ku daan ñëw di ko seet si day ñëw ba yegg si na ayukum Muhammad yéen ñi toog fii kan moo ci Muhammad kon daanuñ ko berndeel ci jotaay foo xam ne bu fa toogee ku ñëw xam ne kii mooy kilifa donte que nag boo ko xoolee ci biir nit ñi daa gis ci moom wegu boo xam ni daa xam ne kii mooy wàcc dafa am sama benn xarit bu xobe woon lool ci sëriñam yàlla dimbale ko nag mu dem Màkk jaar Madina def fa moom 11 jours ba mu ñëwee mu ne ma man de fonk naa sama sëriñ lool waaye fee ma jógee booy dugg booy teg sa tànk ci suuf si nga xam ne waa ji fii la nekk mais booy teg sa tànk Madinatul Munawwara xam ne waa ji moom ki ñuy wax moom mu ngi fi kon sallallahu alayhi wa sallam ànd ak li mu doon wàccee boppam yépp boo toogee boo ko gisee daa xam ne kii mooy waaj benn saxaabi yi wax na ko nee na teewaayu yonent bi physiquement ci suñu biir bi ñu koy denc bi ñuy fëgg suñu loxo yi ci suuf si rek commencé nañ yëg loolu ndax da nga daan jege yonent bi mu lay branché ba léeg-léeg da nga yaakaar ne mën nga laal biddiw waaye nee na bi mu fàddoo bi ñu ko robee bi ñuy fëgg suñu loxo yi rek xam nañ ne physiquement yonent bi moom génn na ci suñu bi jëmmam jóg na ci ñu borom bi misaalal ñu ko ci bëgg askanam te mooy mbindeef yépp yàlla ni ñu laqad jaakum rasulun min anfusikum dëgg-dëgg am na ndaw loo xam ne yónni naa ko mu ñëw ci yéen te ci yéen la bokk waaye azizun alayhi ma anittum lépp loo xam ne bu ngeen ci duggee muy coono moom dafay doon problème ci moom
kilifa dafay am yërmande ci njabootam ba nga xam ne lépp lu laaj njaboot gi rek day mel ni moom la laal buggul dara lu leen métti buggul dara lu leen sonal xarisun aleykum bil muminina raufur rahim moo tax yàlla boole ko foofu ak boppam ñaari tur muy rauf ak rahim waaye lim ko xaajalee rek mooy bil muminina la yonent bi nekk rauf ak rahim yàlla nag inna allaha binnaasi la raufun rahim yàlla ñépp la boole yemale moom ci yërmande fii ci àddina ndax fii ci àddina li mu fay joxe ci xéewal xoolul ci ku ko gëm ak ku ko wetti ku ko bëgg ak ku ko bañ léeg-léeg sax ki fetteerlu sax bañ na yàlla amul sax buy joxee léeg-léeg mu jox ko lu gën a dund jant bi bu ko fenkalee ñépp lay naajal taw bi buy wàcc ñépp lay tawal sedd bi bu ñëwee ak ngelaw leeg péex mi ñépp la koy boole ku gëm ak ku weddi yonent bi nag ci àddina bëgg na ñépp waaye bu àllaaxira ñim yéene ñu dem aljana mooy jullit ni moo tax bil muminina raufun rahim feneen yàlla misaal ko mu ne ci alquran nee ñu muhammadun rasulullah muhammad mooy dëgg-dëgg ndawal yàlla wallazina maahu nag waaye ashiddaun ala alkuffar ruhama baynahum suñu jàkkaarloog noonu dañuy mel ni gaynde kenn du leen ñeme waaye boo leen fekkee ci seen biir ñoomu neen kenn ku nekk day mel ni xar ci sa morom jox ko sa bopp woyofal sa bopp daraja boo mën a am boo duggee ci biir mbokk yi summi ko xam-xam boo mën a am doo leen ko jaay ndombu tànk boo mën a am doo leen ko jaay bu ñu nekkee ñoomu neen da ngay yaakaar ne ñëpp ay doomu nijaay ak doomu bàjjan la ndax nañuy kafe mu ne alxuraan junj na ba tey ci aw saaf yi nga xam ne yonent bi am na ko ci tawaadu maanaam di wàccee boppam muy wax ne alxuraan ci làmmiñu alxuraan qul innama ana basharun mislukum man daal nit rek laa comme yéen lenn rek la ñu wutee mooy yuuxa ilay man yàlla mooy wax ak man annama ilahukum ilahun waahid benn bés saxaaba yi dañu ñëw di ko tagg yonent bi mosul bëgg ko koy tagg anas ne dañu wax ay nit ñoo ñëw taxaw naan ko yaa xayrana wabni xayrina wa saydina wabni saydina yow mi nga xam ne yaa ñu gën sa baay moo gën suñu baay yaay suñu sang yaay suñu nangam yonent bi génn ne leen yaa ayuha nnaas quulu bi qawlikum wala yastahwiyannakum sheytaan waaye wax leen seeni wax waaye bu leen fexe ba seytaane jay leen man nit laa comme yéen bëgguma ngeen may yëkkatil benn daraja bu weesu bi ma yàlla jox xam nga daraja bu weesuwul yàlla ne la yaa rasulallah yàlla man maa la yàlla maa la yónni koy tagg nit boo ko waxee loolu wàcc nga kon wax leen ma rek li ma yàlla waxal waaye yàlla waxuma ne yaa gën nit ñi sa yaay gën nit ñi say baay gën bàyyi nit ñi nee na yàlla waxul leen loolu yem leen fi leen yàlla yem loo ci man mu ne xulaasa bi dëgg-dëgg daal mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam meloom dundinam jëmmam ay jàngaleem lépp wàcc na nekk na ci biir alquran loolu moo tax ndey Aïcha wax ne kaana xuluquhul quran moom daal jikkoom moo doon alquran sallallahu alayhi wa sallam ne salaasun man kunna fiihi wajada bihi xalaawatal iman mu ne ñetti mbir ngi nii koo ku fexe ba installé ko ci sa bopp li gëm yàlla di saf di nga ko yëg mooy an yakuna allaha wa rasuluhu an yakuna allahu wa rasuluhu ahabu ilayhi mimma siwam boo nekkee jullit nga fexe ba yàlla ak ab yonentam gënal la lu dul ñoom nee na jullit daa war a fexe ba loolu nekk ci xolam fexe ba nga xam ni yàlla ak yonent bi ñoo ko gënal lu dul yàlla ak yonent bi nee na benn jikkoo ngi noonu
benn bi wa an yuhibbal mar'u laa yuhibbuhu illa lillah keneen koy bëgg ñoom ñoo tax nga bëgg koy bëggati rek yàlla ak yonentam tax nga bëgg koy jéppi walla nga di ko mere na fekk ne yàlla ak yonent bi ci nga gis ci moom lu la doyul moo tax nga jéppi ko mbaa nga mere beneen bi te mooy ñetteelu jikko bi nee na nga fexe ba nga xam ne boo dëggoon ci safara boo dee yéefar ba tuub ba dugg ci lislaam boo dëggoon safara buñ la bëggee delloo ci safara ni muy jafee delloowaat la ci jikkoy kéefar jafee noonu nee na ñett yi ku ko installé ci sa xol di nga am cafkaab gëm yàlla li muy saf di nga ko yëg yàlla nañu yàlla dimbale ci loolu mbokk yi bunt yi ñu def tey ci burda mooy ay tawasulaat ay munaajaat jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk sa wasiila nga dee yàlla ak yàlla li nga koy ñaan nga ñaan ko bi jaahi rasul bu ko defee yàlla nangu borom bi yonent bi nee na wala waram xam-xam yi nee na yàlla rus na jaam tàllal ko loxo di ko laaj te du la jox ndax nit ñi nekk fii rek ci àddina bi ku ci yëg boppam tuuti ci deretam tuuti boo ko taggee rek mu may la ñaata yoon lañ fi dégg ku ñu tagg mu joxe li mu amoon ci poche yi ba mu jeex mu summi mbub moom soloon joxe ko parce que rek yëg boppam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo yàlla moo ëpp la ñëpp moom am na lépp soo ko ñaanee dina la may rawatina boo ko jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmm yi xam nañ ñi nekk ci àll bi xam nañ ku bëgg a ratt aw nag génne ci moom meew da ngay yeewi doom ji ñëw jox ko ba mu commencé nàmp bu doom ji commencé nàmp rek boo tolloog doom ji boo rattee rek soow mi ñëw noonu la sallallahu alayhi wa sallam mel ci boromam moo tax boo tàllalee sa yàlla sa loxo julli ci yonent bi julli ci yonent bi moom noo ko mën defee yàlla na moom boo laabee boo laabu façon julli ko loolu yàllaa ko jagleel yonent bi yàlla nag boo jullee ci yonent bi ñaan ko bi ngay ñaan nga ubbee ko julli ci yonent bi boo ñaanee ba pare nga tëjee ko julli ci yonent bi yàlla du nangu julli bu njëkk gi nangu ko mujj bi jël li ci diggante bi kon booy ñaan yàlla ubbee ko julli ci sallallahu alayhi wa sallam boo ko ñaanee ba pare nga tëjee ko julli ci sallallahu alayhi wa sallam tey nag udu llaha wa antum muuqinuuna bil ijaab te nga am wóolute ne yàlla mi nga ñaan may na la bul naan sama loxo yi dafa tilim de déedéet yàlla xoolul loolu bul naan man xeeb naa sama bopp ci ñaan yàlla yàlla yoonam nekku ci loolu léegi bi muy tëj busa bi nee na innal kabaira fil xufraani kal lamami nee na yàlla mu mag mi jéggale bàkkaar yi yu ndaw yi ak yu mag yi ñoo yem ci moom jéggale bàkkaar bu ndaw ak bu mag moo yem ci moom kon bul mukk jàpp ne man tilim naa ba yàlla su ma ko ñaanee du ma may wala tilim naa ba bu ma ko jéggaloo du ma jéggal ndax nangoo ñaan yàlla mooy nangoo nekk jaamam te yàlla noo gën a nangoo nekk jaamam rek mu bëgg la waaye nangoo nekk jaamam yàlla mooy nga topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam in kuntum tuhibbuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumullah su fekkee da ngeen wax ne bëgg ngeen yàlla teg leen seen tànk ci sama yoon te su ngeen ko defee yàlla bëgg leen képp ku topp yonent bi rek yàlla bëgg suñu mag ñii ñuy nettali seen xasaayid liñ ñu gënee liñ ñu ëppalee li ñu am te ñun mënuñu koo am mooy seen xol yi kenn dëkku ci woon ku dul rasulullah kenn dëkkuloon ci seen xol yi ku dul rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xoolal ci Sénégal boobu benn université nekku fi daara ju rëy sax yoo xam ne mënees na faa jàngee yenn xam-xam yi da ngay wax ne amuloon waaw fu ñu jëlee seen xam-xam ci ñaar rek la
bëgg yonent bi ak ragal yàlla ndax yàlla mu ne ittaqullah wa yuallimukumullah yàlla soo ko ragalee mu jox la xam-xam waaye boo bëggee yonent bi itam leeru bëgg yonent bi daf lay jox xam-xam moo tax amul woon téere yu bari nettali nañ ne maam alhaaji Malick Sy radiyallahu anhu ak maam Cheikh Mbacke Bousso mag maam alhaaji Abdoulaye Cissé jaamal bi ñuy nekkee Ndar di jàng ñoom ñett ñooñu ma tudd ku ñu wax góor gi Ahmed Ndiaye Bey moo leen daan jàngal ci Ndar ñu nekk fa di jàng benn naar jaar fa yor téere boo xam ne ñoom amuñ ko te bëgg nañ téere bi lool kayit sax buñ ko sotti bind ko amul boobu kayit yombul dañoo jël xaalis paas dugg ak naar bi ci train bi bu ko defee mu kenn toog ci digg bi ubbi ñoom ñett ñuy liir ku nekk li nga ci mën a mokkal nga mokkal ko ñuy liir téere bi di liir téere bi ba téere bi jeex gaar bañ njëkk a jot ñu wàcc fa départ pour rek wut xam-xam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la xam-xam yem xam-xam mu ngi yem ci alquran te moom la ko yàlla wàcceel mooy alquranul karim mu nekk itam lu yàlla fonk ci moom ndax julli farata la ci diinay lislaam woor farata la ci diinay lislaam aj màkka farata la ci diinay lislaam joxe asaka farata la ci diinay lislaam wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah farata la ci lislaam waaye yàlla bi muy jox yonent bi diinay lislaam kàddu gi mu ko njëkk a jox waxu ko salli muy julli neewu ko sum muy wooral neewu ko zakki muy joxeel asaka waxul ko xujja muy demal aji waxul ko uskurillah tuddal yàlla mais iqra la ko wax jàngal la ko wax iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam moo tax suñu sëriñ Cheikh Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop rahmatullah alayhi daf daan wax ne iqra bismi rabbika jàng ngir sa borom mooy tax borom jàng ba noppi du defar bombe atomique buy faagaagal àddina bi waaye dafay jéem a defar paracétamol buy faj boobu buy métti dafay jéem a xëcc nit ñi yóbbu leen aljana waaye bu fekkee iqra jàngal rek nga jàng rek te yàlla taxul defoo ko bi ismi rabbika boo paree mën ngaa defar bomb buy faagaagal nit kon ñu jàng alxuraan te yàlla rek tax boo ci paree bu la yàlla wuyoo rek nga am lépp yal na yàlla suñu borom wuyu ñu mbokk yi wax dëgg yàlla ren sant nañ yàlla bu baax a baax suñu burda bi wala suñu mawlid bi niñ ko commencé woon ba di ko tëj tey lépp nekk defe naa amul benn bis boo xam ne duñu wax ne du moo dàq bi weesu woon bés bu ñëw rek dafay gën a neex bu ko defee Seydou Mohamed Kouta ñun ñëpp ñu bokk ñaanal ko yàlla ndaw la yàlla def ko mag yàlla defal ko barke yàlla def ci loxo yi ak poche yi lu mu jàpp waaye defal ko yàlla rek ci xol bi ba nga xam ne dana mën a am stabilité ba mën a gën a toppatoo lii nga xam ne moom moo ñu gën a neex ci moom ku ko mën a dimbale ko parce que am na compétence yu bari du lii rek la mën infographie kenn dàq ko journaliste la lu Walfadjri bu ngeen daan dégg journal arabe bi mu fa daan def jeudi soir moom ak Jim Ousmane Dramé bi nekk directeur des affaires religieuses ñoom ñaar ñoo daan présenté journal boobu ci Walf organe de presse yi nekk ci dëkk bi yëpp fu nekk jaar na fa jege RDV jaar na 2S nekkoon na Almadina moo doon animé
aghanil arabia comme ni mu ko doon wéyee sànq amoon na benn émission bu fa amoon moo ko daan présenté et jaar na Walf macha allah yàlla may na ko voix bu baax boo xam ne dama koy wax ne ko DJ Boubs li muy am ci publicité ak ni nga ko dàqee voix yal na la yàlla dimbale ba nit ñi xamee ko noonu et macha allah ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla suñ borom mu bàyyi ñu fi ba déwén ñun ñëpp ñu fekkee waat gàmm te ñu fekkee ko ci anam bu gën a rafet yal na fekk ñu yokk ci gëm yàlla yal na fekk ñu yokk ci jaamu yàlla yal na fekk ñu yokk ci wér ak ci wërsëg yal na fekk ñu yokk ci njaboot gu yàlla barkeel yal na fekk ñu yokk ci dund gu barke ak liggéeyu barke ñi amul liggéey te bëgg ko yal na leen ko yàlla jox njaboot yi yal na yàlla may ñu njaboot gu sedd xol ni bu sëñ bi di ñaane soxna yi yal na yàlla yombalal leen sëy yi ñu nekk ci ay jaaxle yàlla mën na ko teggi yal na ko dindi ba dara dootu leen jaaxal yal na yàlla may ñu suñuy càkkutéef ci àddina ak ci laaxira waaye yal na yàlla gën ñoo xam loo rasulullah gën ñu ko bëgg loo yal na yàlla fayal ñu suñu mag ñi fayal ñu suñu way jur yi nga xam ne ñooñu yàw ba ñu xam suñu mag ñi xam ci ñoom luñ bëggee rasulullah yal na ñu leen yàlla fayal mooy wax xale yi ma ne leen da ngeen di góorgóorlu ndax yéen li ngeen am ñun amuñ ko sama doom ma ko ne ko yow âge bi nga am tari alxuraan man bi ma koy am mokkal gu ma 1/4 ci alxuraan te dama daan dox ak tànki neen di yalwaan matt mi ma daan jànge maa ko doon taxanil sama bopp dama doon dem ci tool yi di bàyyil sama sëriñ dama doon dem ci gën yi di soqal samay soxna sëriñ dama doon dem ci teen bi di rootal sama sëriñ yow nag dama lay taalal courant taalal la ventilo jox la goûter bu école bi soree sax nga wut loo war man loolu yëpp aw ma ko woon kon war ngaa góorgóorlu ba am lu ëpp man li ma am parce que man fexe naa ba raw sama papa kon nag ñu itam yàlla ñu suñu njaboot yi raw te raw ñu ci lu baax alhamdulilah wa sallallahu alayhi wa sallam ala sayyidina Muhammad mais mag boo nekkee ndaw mag ñi dañ lay ñaanal ne la yàlla nga nekk mag mu am ñam waaye mag mii moom mag mu am ñam am na xam-xam dangay boole kooku mu oyof lool diisut benn yoon ci li ko yàlla di xam na ne mission la rek mu war a doon ndax am na ñu fi jiitu woon doxal ko te ñëpp ci yonent bi lañ ko rogal waxtu woo téye micro booy wax yàllaay tax ngay wax waxoo ngir ut ci daraja waxoo ngir nit ñi nañ la yéem te yonent bi dafa waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam man talaba al-ilma li yumaariya bihi sufahaa aw yukaafira bihi al-ulamaa aw yasrifa bihi wujuuha an-naas ilayhi falyatabawwa' maq'adahu mina an-naar. yonent daf ne woon ku sàkku ci yéen xam-xam ngir ñett yi rek moo tax mu sàkku ko na séentu boppam ci safara. koo xam ne dangaa sàkku xam-xam ngir dangaa bëgg jàkkaarloo borom xam-xam yi am looy dàggasanteeg ñoom moo tax nga sàkku ci xam-xam séentul sa bopp ci safara. koo xam ne dangaa sàkku xam-xam ngir ñi nga xam ne seen dégg-dégg yi ñorut nga bëgg di leen jaay xam-xam bi wan leen yow kenn nga ci biir xam-xam bi gën leen a wane seen suufee ñoom wala ngay uuteeg ñoom te xam ne ñoom joteewuñ fi nga toll nee na loolu kum tax a jóge seetal sa bopp ci safara. ñetteel ba nag mooy koo xam ne dangaa sàkku xam-xam ngir naa wax ñu am taajub ci man maanaam fu ma waxee rek ñu ne ay mooy ponkal ak a mën a jàngale ak a mën a wax loolu rek laa ut ci xam-xam bi mooy naay tiitaru ba nit ñi gis ne man daal kenn laa ci yëf yi ku duwul man du man yooyu dayoo yoon su ne la ku ci utee xam-xam rek sa xam-xam bi safara rek la lay jël te yow wax dëgg yàlla ñu toog fii ñëpp ak ñu fi toog ànd nañu mën a seede ak man ci lii may wax ni arab nag dafa wax ne matxu mooy tagg jaadu na dagal na li aay te garaaw mooy jay waxtu woo jàkkaarloo nit ñi di ko jay damiram intérieur am mi ngi wax naan loolu mooy mi ngi leen miin mi ngi leen wétti
xam na ne danga koy naaxal rek waaye nekkul ci moom li nekk ci nit ki nag waxtu boo koy wax rek tagg ko te lii mooy li ñu xam ci yow yàlla def na alhamdulilah rabbil alamin yow xam-xam dañu yàlla nosi waxtu wuñ xëyee toog ba jënd soo ci xam-xam la ñuy toog mais mosuma gis benn yoon ci yow nga am li ñuy wax takabbur mooy yëg dara ci réew ci sa bopp tawaadu bi ngay wax ci yonent bi yaa ngi koy roy kon nañ la ñaanal yàlla nga gudd fan bari na ay juma ak i jàkka yoo xam ne ñi toog fii ku nekk dugg na ci ay jàkka ak ay juma waaye imam bu maandu am yërmande te laa bisoog jaami yàlla yi tey wax nag bu wax jotee nga wax te yàlla tax utoo koo cay lebal borom wala koo cay fay borom te yàlla rek a tax ngay wax di ca jiital sa bopp di ca xool sa bopp kooku buñ ne gisul ne ku ragal yàlla la kon kuy ku ragal yàlla dëgg nañ la ñaanal yàlla yow itam kon jaami yàlla yi fi toog man loolu rek laa doon tàllal mooy ñu ñaanal ko moom bu gudd fan fekkee njëriñal li mu xidmaal xam-xam ànd ak kooku njaboot bi jaay rasulillah noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Abdou Ndiémé mii imam mbokk yi bi ñuy xalaat lii kër Cheikh Abdou Ndiémé bii laa toog ñuy waxtaan pour ñu ndax xol moo ñu may ñu mën a toog ñu ne burda jot na mawlid jot na yonent bi weeram teru na te ñun yonent bi dañuy bàkkoo ba noppi suñu yoon newul ci guddi loolu daal xol mayu ñu toog waxtaan magal di Cheikhu mu ngi nii toog mu ne lii daal yiw bi ci nekk ëpp na ñu defee ko fii ñun kese rek ci kër gi te ñu ko yóbbu ci jàkka yi alxuraan daf ne woon wa aatul buyuuta min abwaabihaa su ngeen di dugg ci kër yi jaar leen ci bunt yi kon nag xel yi dem na ci ne bërëb bi jaamukaay yàlla la te tagg yonent fi daf koy yokk barke ci laa woo imam ci boppam ci saa si yëg ci mbégte moo xam ne ahankay bismillah ibaada la muy jaamu yàlla wax na ko fii ay yoon balaa ñuy commencé yëf yi di firndeel ne lépp loo xam ne buñ koy def ci jàkk ji dafay jëmmal yàlla day delloo yëf yi ci yàlla day delloo ne néegu yàlla bi la jaboo loolu moom dara nekku ci jàng fi bayti Seydi El Hadji Malick mu tagg yonent bi bàkk yàlla jàng fi bayti Seydi Cheikh Ibrahim Niass jàng fi bayti Cheikh Ahmad Bamba jàng fi bayti Cheikh Saadou Abi jàng fi bayti mbooleem góor yàlla yi tagg yonent bi ñu def ko fi ayut loolu mooy li njëkkati woon te ci la ànd ak ñun boobu ba tey mi ngi teew te mi ngi ànd ak ñun itam ci guddi gi kon nag jërëjëfati yow itam ci oyofal beeg jàppandal bi ñu ngi ñaan ni ñu toogee muy ay benn yàlla nañ koy tal di toogee waxtu bu nekk jàkke ci fees ba ci biti te yonent bi mel na loolu ëpp na loolu sax sallallahu alayhi wa sallam ñu def tawassul ci lil aashiqiina bi luñ ci barkeelu rek jox suñu Cheikh Abdou incha allah comme tey mooy tëj yi jeextal bi jaay rasulillah lil aashiqiina lawaajidun lam yashfiha illa salaatu ala للعاشقين لواهج لم يشفع إلا الصلاة على النبي محمد هم في جمال محمد تبصر سنة ما النور إلا في جمال محمد واسلك سبيل محمد ترشد به ما الرشد إلا في سبيل محمد وعرف مقام محمد تزداد به حبا فما أسنى مقام محمد صلى الله عليك وعلى آلك وسلم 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 السلام عليك يا رسول الله
يا صفوة الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. السلام عليك يا رحمة الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. السلام عليك يا رحمة الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. السلام عليك يا إنسان العيون. السلام عليك وعلى آلك والسلام. السلام عليك يا إنسان العيون. السلام عليك وعلى آلك والسلام. السلام عليك يا نور السماوات والأرض. السلام عليك وعلى آلك والسلام. السلام عليك يا نور هشي الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. سيدي يا رسول الله يا حبيب الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. السلام عليك يا عين رحمة ربانية. السلام عليك وعلى آلك والسلام. الولاية ولاية يا رسول الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. الولاية ولاية يا رسول الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. الولاية ولاية يا رسول الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. الكفاية كفاية يا رسول الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. الكفاية كفاية يا رسول الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. النصرة نصرة يا رسول الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. النصرة نصرة يا رسول الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. المدد مدد يا رسول الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. المدد مدد يا رسول الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. الولاية ولاية يا رسول الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. الولاية ولاية يا رسول الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. سيدي يا رسول الله يا رحمة الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. سيدي يا رسول الله يا حبيب الله. السلام عليك وعلى آلك والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبقنا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم